xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu waa pôle judiciaire et financier sàkkoo ngir ñu daal di leen di andil Alioune Sall di doomu président Macky Sall ngir ñu daal di koy déglu ci coowal blanchissement d'argent bi te si li ni mel ñu nekk ci opposition bi tàmbale di wax que ne nguur gi ngir fayontoog président Macky Sall moom moo sabab ñu bëgg a daal di jàppalu doomam bii di Amadou Sall daal di koy toroxal ci réew mi di Sénégal kii di Moustapha Diop yëkkati na ay kàddu daal di tontu ñi yëkkati kàddu yooyee si li ni mel kii di Moustapha Diop ne lu Sénégalais yëpp war a xam moom mooy que ne CENTIF akub kuréel la bi nga xam ne day daal di xool nit ñi nga xam ne seen compte bancaire day am ay trasu xaalis yu takkoo takku te ñooñee nekk ay nit yi nga xam ne liggéeyuñ dara wala mu daal di nekk ay nit yi nga xam ne dañuy liggéeyee ci état bi ne bu fekkee ne li ni mel daal dinay am waa CENTIF ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñooy signaler nit kookee waa pôle judiciaire et financier ngir ñu daal di amal ay enquête jëmale ko ci jëmmam ne li ni mel nag la waa CENTIF daal di découvrir ci jëmm kookee di Alioune Sall ndax kookee ay xaalis bu bëree bëri moom moo doon dugg ci compte bankam ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ne mbir moomee nag la waa pôle judiciaire et financier di càmbar jëmale ko ci jëmm kookee di Alioune Sall di doomu président Macky Sall nee nag dégg na ñuy am comme argument que ne kookee di Alioune Sall musta occupé benn fonction wu état waaye ne luñ daal di teg loxo Farba Ngom rek daal dinay firndeel que ne nit mun naa daal di bañ a occupé benn fonction ci état waaye di amal ay njuuj njaaj te njuuj njaaj jooyee di dem ci luubal alal bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.